asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Procureuru Gambie ak ministre de l'intérieur bu Gambie ak yéen ñi yor wàllu justice bi maa ngi sàkku ngeen taxaw ci li imam Abdou Karim wax ci ni dem ci bistron ba naan sàngara ba mandi moo gën dem màggal Tuuba. nañ màggal yàlla tabaraka wa taala ñu bàyyi caaxaan màggal Tuuba du diine képp ku fa dem di màggal nit soo fa dee safara ngay dem ndax ku dem night club laa la wax mu dem njaaloo fa ba suba naan sàngara ba suba tegga feeta ñibbi si këram moo gën ki nga xam ne dem na màggal Tuuba. loolu maa ngi ñaan ngeen taxaw ci bu baax ndax li mën a yàq bari na lool nag ndax ku fekk nag communauté bu toll ne murid ak ni màggal Tuuba toll ci réew mi dem ba ñu jiite di ko def patrimoine national nit taxaw di ko saaga ba di ko nuróoleeg sàngara nga xam ne mooy umul xabaayis mu ne ki naan sàngara sax moo gën ki dem màggal Tuuba loola aajo woon nañ ngeen jug ci bu baax waru leen a xaar sax muy sedd yéen murid yi féete Gàmbi nag jëwriñu murid yi nga xam ne da ngeen a daane ji foofu seen doole dafa seeti ji seen wërsëg collectif yi ak fédération yi taxaw leen ci bu baax a baax yéen ñëpp ngeen porte ko plainte yóbbu ko ci aw yoon di ginnaaw loolu moo gën a jege nañu def loolu ngir ñu yar ko ndax minbar jullit ñëpp ko bokk kenn amu fa droit taxaw di ŋàññi say moroom yi jullit wala di leen wax ay safaan lii suñ ko bàyyee état yi ñu ngi seetaan gars yi taxaw ci minbar yi di wax taxaw ci seen conférence yi yor ak réseaux sociaux yi di wax te moo ne jàmm neex na loolu li tax mu neex mooy ki xam ne jàmm neex na nag mooy ki nekk ci aw ay te am na loo xam ne yaakaar naa soxlawul kon imam Abdou Karim mii imam si maa ngi sàkku yéen kilifa yi Gàmbi yi ngeen yar ko li mu wax dox leen diggante li mu wax yéen mboolem murid bu nekk Gàmbi nag amoo ngant yéen ñëpp bu dee pétition la signé leen pétition yi bu dee direct la ngeen porté ko plainte ñu teg ko ci aw yoon yar ko gisuma jihaad yu ko gën a rëy ci wax ji mu wax ndax léeg-léeg ni dina fital jaar foo xam ni fexe ba moññ ko waat nga tëj boobu bunt ràpp ba kenn doon ko jéem a fëggate day am solo néewuñu kàttan nag néewuñu xam-xam taxaw leen ci lii muy def ngeen réglé ko waaw ndax fi toll bu dee comme buntu dugg wax lu la neex rek fi toll comme neex mën ngaa too wax lu la neex loolu moo tax ñu teg fi justice ngir ku jéggi aw yoon mu delloo si la ci aw yoon ki dem naan sàngara bay cal moo gën ki dem màggal Tuuba loolu moom ëpp na te wax na ko nag waaye nag wax na ko moom imam bii kon nag ngeen taxaw ci bu baax a baax a baax waaw wala nag mën naa am wax ji tax am ñu si jot wala ñu si dul jot waaye kon teg gii ma koy teg man ngir saxal lay wi ci kawam la ci ni moom moo ko wax danaa dugal vidéo bi di jégul nag mbokk taalibe bi baax a baax waaye lii oyof na ci ab murid saarix lool sax dara oyof na ci ab murid saarix waaye nag du tee nag nan ko yar rek waaw nan ko yar. lépp loo xam ne nit ki da ko woote woo ne lii xam-xamu baatin la boo xam ne dañ ma koo jox xam-xamu baatin dama tëdd ba guddi ma nelaw gis nangam wala dama toog ba mu yàgg malaaka fekk ma fa ne ma nangam wala yonent bi laa gis dama duggoon xaloo mu ñëw fekk ma fa ne ma lii ne ma laa léeg-léeg nga gis ñu dëgëru fit sax ba doon yàlla nee na ko mu ne yàlla mel ne dañoo bokk toog di waxtaan. bismillahi rahmaani rahim wala udwana illa ala zalimin barmati al alam bu Ibnul Qayyim al Jawziya di dongam Ibnu Taymiya ci volume 4 di page 378 mu wax ne wa qaala cheikhuna kaana yushkilu alayya axyaanan xaalu man usalli alayhim al janaiz hal huwa muminun aw munafiq فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام فسألته عما سئل عديدة منها هذه المسألة فقال يا أحمد الشرط أو قال علق الدعاء بشرط. Ibnu Taymiya nee na dama daan am problème ci néew yi may jullee ndax duma xam ndax ay jullit dëgg lañu am bokk ay nafiq lañu
nee na ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw laaj ko masala yu baree bari masala bii ci la bokk. nee na mu ni ma boo dee julleeti ab néew waxal na suñ borom kii kat bu dee ku daan def lu baax la yàlla nga ko fay, bu dee ku daan def ab safaan la yàlla nga ko jéggal. léegi suñ docteur lii sa sëriñ bi Ibnu Taymiyya wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci ay gént, loolu moom kon noo ko jàpp yow? lii nag mooy ku yor kilo di lijjanti ginnaaw li bërëb jàmbur. ba tey ba demee ci alkabir bu imaam Tabarani volume 18 ci page 245 ñu jële ci Urwat ibn Ruym mu jële ci al-Irbaad ibn Saariya saxaabi yu mag boobu mu daan wax ne allahumma kabrat sinni wa wahana azmi faqbidni ilayka. bi mu ne ba nekk mag daan sàkk ci suñu borom mu faat ko, waaye neen abis la nekk ci jàkkay Dimashq yi rek gis benn boo xambaane bu rafet lool sol benn mantu bu wert dikk ni ma lii ngay wax lu mu doon. nee na ma ne ko lan laa war a wax, mu ne ma waxal ne allahumma xassin al amal wa balliq al ajal. nee na ma ne ko waaye yow kan sax, mu ne man maay riba il maay kii dinde njàqare ci xoli jullit ñi, moom lañu wax arta yaa il di am malaika ni ko al imam Suyuti toxale ci al xabaik fi axbaaril malaika. kon wax ni ak ñaan wala xam-xam kenn mënu ko jële ci am malaika loolu ay caaxaan la. ba tey ci musannaf bubnu abi shayba volume 16 ci page 170 mu jële ki Saxiid ibnu Musayyab mu wax ni dama dugg ci jàkka ji fekk man képp maa fa nekk, ma jàkk-jàkk mel ni dama yëg lu nekk ci sama ginnaaw, ma tàmbalee tiit ba yàgg ma dégg ak kàddu gu ni ma yow mi nga xam ne sa xol dafa fees ak njàqare bul tiit, waxal ni allahumma innaka malikun muqtadir ma tashaa'u min amrin yakun. boo noppee nga ñaan say soxla. Seydina Saxiid nee na mosuma ñaan seen soxla ci ñaan gii lu dul ni suñu borom fajal na ma ko. kon wax ne ak ñaan wala xam-xam kenn mën ko jële ci kumpa ay caaxaan féete ko kaw. ba tey ci musannaf ci volume 16 ci page 380 ñu jële ko Seydina Hammaad ibn Salama mu jële ko Seydina Thabit mu wax ni dañoo nekkoon ci ab barab ma jug di doxantu di wax ni gaafiri dambi wa qaabili tawbi shadidul iqaab. dina am genn góor gu ma romb daal di war ci ab barkelle daal di ma waxal ni yaa gaafira dambi xfir dambi yaa qaabila tawbi qabal tawbati yaa shadidul iqaabi fan iqaabi yaa tawli til alaya bi xayr. nee na ma wax ko suma nasara falam ara. bi ma waxee ñaan gi rek dama gestu gisatuma góor ga. kon du caagi ne lépp loo gisul rek kenn gisu ko wala yow loo xamul rek kenn xamu ko. ab jullit du doxee noonu bàyyi docteur. Sëriñ Tuubaa nee na lastu ufawidu ila gayril jalil amri wa ma faala bi fa huwa aljamil. allahu akbar. nee na man maanaam li ci nekk ci tawxiid moo ma neex. nee na man sama mbir duma ko jël di ko féetale ku bokkut ak yàlla, te yàlla lépp lu ma def rek loola neex na ma. mam yàlla lépp lu ma def rek loola ci boppam daf may neex. kem yàlla keroog bi ma génne mu daal may sotti ndox mu baree bari. yàlla dama sotti ndox mu baree bari maam dama taw te daal, waaye man li ma ci gën a neex mooy yàlla ci boppam moo ma sotti ndox. waaye man bu ma xalaatee ne yàlla moo ma sotti ndox rek du am benn problème, te fi mu ne keneen bu ma ko defoon rek damay naqari. kon lastu ufawidu ila gayril jalil, sama mbir yépp jëbal naa ko féetale ko ci yàlla, du ma ko féetale ci kenn ku bokkut ak yàlla. te yàlla wa ma faala bii fa huwal jamil. lastu ufawidu ila gayril jalil amri wa ma faala bii fa huwal jamil. mu ne yàlla lépp loo xam ne def na ko rek loolu daf may neex. doomu aadama bu eggee foofu day noppalu, bu eggee foo xam ne moom xam na ne yàlla moo ko moom, moo ko bind te moo ko moom.
kon kay yàlla lépp lu mu ko def rek da ko war a neex ndax yàlla moo la moom di. man keroog bi ma tawtee li ci gën a neex maa ngi dox ci yoon wi di ñëw waaye maa ngi waxaale samam xel naan moom di maa ngi naan moom ba bari xëpp ma ndox man lu ma ci man yàlla ci boppam moom ba bari jëlaat ndox sotti ma ko maam daat mayit loolu neex na keneen bu ma ko defoon nag damay naqari lool waaye yàlla mi ma sotti ndox fi mu ne amul lu ma ci naqari billaahi yàlla xam na ko yàlla xam na ne naqariwu ma ndax moom di waaw amul benn muskila maanaam moo tax Sëñ Tuubaa daan ne moo tax bayit bi damaa neex lastu ufawidu ila gayril jalil amri wa ma faala bii fa huwal jamil yàlla lépp lu mu def rek loolu daf may neex ab jullit foofu la war a egguma fa nag waaye xam naa daal foofu moom war nañ fa egg moom te yàlla nañ fa egg muy egg foo xam ne yàlla lépp lu mu def rek dalay neex waaw ndax xam moo la moom di yow sa ginaar goo xam ne bindoo ko danga ko jënd nii rek moom ko moom maam danga ko moom nii rek sab loxo rek bu la neexee nga saaf ko ba mu baax kenn du ñëw naan la ginaar gii waroo koo saaf ak yu mel noonu déedéet bal sax nit ay ñëw lekk ci naan la sa ginaar yi neex na xanaa ginaar ordinaire la léegi nag yàlla kay moom bu ko neexee moom ay jaamam bu ko neexee kay def ci ñoom lu ko neex moo tax jaam bi daa war a egg foofu mooy egg foo xam ne yàlla lu mu def lu ko yàlla def rek da koy neex ndax xam na ne yàllaa ko moom te mën ci dara. asalaamaaleykum wa rahmatulah. yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan mooy jëf ju baax ba ngeen ko def li koy jëkk mooy kulu min at-tayyibaat mooy lekk lu lew lu dagan moom rek ngay mën a def di mën a jëf ju baax. nit ki li muy lekk day jeexital fi ne ci ay jëfam ak ci xolam boo dee lekk lu lew ak lu baax rek ngay jëf say cër lu baax rek lay tàmm su fekkee nag li ngay lekk dara dëgganu ci du lu lew mënoo jëf lu baax. yonent bi alayhi salaam daana wax ne waaye ngi nii nekk ci àll bi dëkk yaa rabbi dëkk ci jaamu yàlla rek di woo yàlla te fekk moom li muy lekk dafa xaraam lim sol xaraam kooku nee na annaa yustajaabu lahu mooy kan moo koy wuy yàlla du ko wuyu mukk mooy lu sa jaamu yàlla bari te nga dëkk ci lekk lu xaraam yàlla du wuyu sa ñaan du la nangu sa ñaan. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur